رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. Suñu chronique tay di première chronique ci 28 TV ki len ko defal wala sax ki len koy defal di señ mbokk Modou Fay ñu ngi len di ziar ta di len djeglu ci tardema bi suñu première numéro tay ci chronique 28 TV tay nak dañ koy def ci actualité muy première actualité ci semaine bi le muy li nga xamanteni li modi Maulidu Nabi sallallahu alayhi wasallam ana kan modi nante bi sallallahu alayhi wasallam bu ko day wax ni muhammad wala ñu nane ko muntaha wala mustafa wala mutaba turam yep muy turu mak muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ki nga xamanteni ci mo tuddu besu altane ci fukki fan ak ñaar ci wëru gab julit yep liko faral di magal muhammad ken du ko fatte ci aduna ak al-akhirah ndax moy khatimul anbiya lolu moy mu jëntel yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono te moy ki nga xamanteni ci muhammad sallallahu alayhi wasallam mom la yalla bind muy lèr lèr yépp muy léral aduna bi souf sék lépp ci kaw asman ak souf ndax yalla wax lako waye moy ki nga xamanteni si moy ki yalla tag ci alquran nako innaka la ala khuluqil azim nako moy yow dal yow yaay ki nga xamanteni si yow muhammad ya genn ci mbinde fi ya genn jikko ay rafet yi ci kaw aduna ak alakhirah muhammad sallallahu alayhi wasallam nek ko xamanteni si mbolé yonent yépp tudon nan ko avant mu fi ñew doon lan diglé tax bu ñew ñu top ko moy ki nga xamanteni ci bu tax ñu dañ wax la moy ki nga xamanteni moy yent bi mu jëñu ci jamm Muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ki nga xamanteni ci moy yor jikko yu rafet moy ki nga xamanteni ci moy jéggelé ku ko togn bu baal la te sax kay sa bu mo ne fe itam té lay jégg té lay jéggel moy ki nga xam borom kemta li nga xamanteni moy Muhammad sallallahu alayhi wasallam mo waxlo til doxlo garab xar li nga xamanteni ci moy wër moy ki nga xamanteni ci niiri dañ dan dox di and ak mom Muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ki nga xamanteni ci waxal la am beut mu faatu beut mu de bu yak bo wo ba yex ci sey ci suuf mu dajale ko dal di wax loko Muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ki nga xamanteni wax la ak kewet Muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ki nga xamanteni ci moy borom ki nga xamanteni moy borom yermane moy ki nga xamanteni ci moy borom ciofel ci doomu adama amna ben bes ko xamanteni ci musna ko fekk muy neew ci ben garab mu bettu yantou bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow kat tay dina la ray tim ko ak jazi ne ko man yam na ko minni man ko allah subhanahu wa ta'ala lol moy lan moy do fekk yantou bi sallallahu alayhi wasallam mu neew mu jot ko ko tim ko jazi ne ko kan moma tay ma ray la mun ko yalla waji lox di lox di lox di lox bu jassi ji wat muhammad sallallahu alayhi wasallam dali jël jassi ci dali timal ko ne ko yow tam kan momay temal lu xana nga bal wala sa xana yow muhammad sallallahu alaihi wasallam dali re mu dali jegal ko nenen kero wajjo ji cel dali tu mom ci la dali duggu ci l'islam kon ki moy borom yermo mbok yi li moy sen premier numero ci li nga xamanteni ci moy numero chronique de 28 TV ki len ko den defal sen mbok Modou Fay di len jox rendez-vous ci belen numero جاغن جوف لا يا ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا صلوا على النبي صلوا على النبي صلوا